Je suis venu à la maison. Di ñaanal sam benn gaan quoi dafa la ko Cheikh Korea ma ngoy ñaanal xam nga diko jaale wat seen wa keur yep waaw xam nga di ñaanal tamit xam nga sama gaay neeg ci biir ci melni ñu mbalo xam nga Fadé Baldé grand coach xam nga ñepp rek may deg conseil bu baaxa baax ak sama imam Malik wa di la ñaanal na xam nga yalla teggil la natt bi doore seegu ayta Ndiaye kay giro jégué sel Ndiaye ñewal ci benn Je suis là. Luma solo so bo ngone ñu ci taxaw waaw ma ngi leen di sant bu baaxa baaxa baax di sant wa bool gep di sant sama adversaire bien yalla ñu ñëk laay wa benn question laay ku ne amna question giro dama koy laaj bi nga duggé bawol dan nokia dan tonnerre 2 man sax bokk na ci ne sa matar ndjay té mu fe baye ndjay ci ndax ndjay ko satchu doole té ndjay gis na day bëre ci tournoi té gis na man na xéx nga jengu djel ko lan nga bëgg waré ba tax nga djel combat bop lool la bëgg la giro ayta leg nga pèr waaw pèr xam nga ma lay ziarat bu baax wa du nuy wat wa sé ak xam nga ñepp ma lay nuy manam man dama bëgg nek champion mo tax may bëré kay ki awma lu may xel ñaar ci mom bu ma namé xel ñaar ci mom yalla na ma safara djel adieu man duguma ci pour ay nan damay musna bëré ngay tindé dama koy daan mom dama koy jël danko duma ko danko mom xamna lolu wala no dama koy du waaw yaay men dina sama dego ma xana mom dama koy duma danko kon nima def ay moromam la koy def dama koy duma danko xamul luma ci xel ñaar tantul pe parce do ta wa lolu la wax dal may duma le 19 soro le 19 soro dul wax jarul muy bari yalla nako yalla jam rek defal ma jam wa ci ñëmé no ber la ñepp dañu né mom ëpp doolé ñepp né mom ëpp doolé moma daxu bëré waaw du loolu lañ wax waaw barki serigne baba damay ñaan que le meilleur gagne suñu digënde ma ak mom voilà que le meilleur gagne loolu la wax fer fal fer wa jaay li ma koy laaj moy gis na mu tekk la daan tonnerre dan nokia taxul nga won ko nga won ko ginaaw nga wolo bere ak mom di xoot di sor yenen adversaire bam yak nga delu ci wat lan la nga bëgg jëlal ñe revanche wala sa staff ñoo ne jël ko ndax ki mi nga top giro bu mako jëlé mo naani ñak adversaire tax ma jël ko waaw ñak adversaire sama am ku am boy yi taxawal fi am guñ ci dool sama awat nang ko jël mom nak segem jël nako dama koy sant fi lolou diko ci gëreem bu baax waaw jëlu ñu ko man mo jël ko wara xamni ma dama paré sant bu baax paré man amu lumay xel ñaar bëgg nga lolou yow bu baax ya ci mu la yaari ma bu dara baax wa xati dina leer sour ba ko op doole ku dafa liggey dafa doole yalla la yalla may ndam yalla na la yalla may ndam bu reuy bu re yow ya am op doole dina leer buñ jappante di nga xamni lepp deug la yow barki mam cheikh rafa la la ma la mën man duma waga dego man duma waga sa wul de peut être xarama wax la xamo wax la akhun lool dama koy wax quoi ñew jakk rek xam nga buñ waxe 1 2 3 rek ñu neñu ñen do len ay waga xam li mo la ñun duñ ay waga quoi ñun ay bay fal lañ ñun dañuy bañ ku ñu yapp comprendre nga ñun suñu morom goor doñu xol lek affronter ñu mais duñ ay bandi ñun ñu som ici da de grande famille amna lo am dañ koy jombalé suñu bop ñu nay toro do lañ amna lo am ne duñ ko dañ koy jombalé suñu bop nga def ko sa bop bi nak man duma waga de duma waga man pa fa la bu de waga xam ko sa bop le 19 sera du wax du jaru lu bari yalla yalla defal jam rek defal ma jam bu bes bo fer bul gan ne len mo tande ci fay ari na tan tonet de ne ana ndjay tim fo nek ñu démarche la nga daw combat bi ñëwal daw mu ko de daw mu ko de man musuma musuñu ma di amat man ma delo ko sama staff la am te dama am staff bo xamni di ñu waxtan non la deme
ki li tax ma jël ko monu sama combat am boy am boy buñu fi joxul dama sama combat beural ak mom nangul ñoo jël duma tok di entraîner suba ngondi am luma war ñu tégal ma avance té mu dug bawl dugat fak dama ko jël apprendre ko defal ko bagage dem sédi lanen té mo nañ ko jël nañ la forcer kay kay père père una dum ñu ziar la ngay laj ci ñaar do ñu wara mooz bi kalimat lay kamat ni selma xala dina bu sante yalla julit bay lay ngi nuyu composant yep ni nga xamni plus de 2 ans minuy defal ay journée d'espoir yoyu gis nañ ci ay xalé yu bari yo xamni ñu ngi ciy genn ko melni par exemple mor kankan ci la genn ko melni arafat ci la genn ci journée d'espoir yi nga xamni mom lañu fallu ndjay di defal ñukoy gëreum diko sant bu baax diko ñaanal aussi bonne continuation tax fu mu nek ni lambu am solo lay jëg yo xamni vraiment lamb lamb yépp ñu ngi ci contane muy manat yi nga xamni ma leen jité mbeur yek ñepp ñu ngi contane ci fallu ndjay mais di wax nak alhamdullah rabbil alamin aussi ndax liñu bëggoon ci lamb comment mi ngi commencé di am parce que amna fi ñu ngi gëreum aussi président fans club bi di gëreum gorondoy mi nga xamni mom moy président wu amateur yi ndax li tax ñu leen di gëreum sétlu nañu amna journée yu bari yo xamni jall na fi té amul ben violence waaw amul ben violence té liñ doon xalaat moy lu mat 18000 personnes nek nañ ci lamb di passé mu def zéro violence ken damul siège ken daful daw amul xéet amul dara lamb yi passé yépp loolu la dem kon il faut tamit ñu gëreum ñi nga xamni bu fekké né bu fek bo togné ñu sanctionné la bo défé lu baax aussi war nañ la ko wax loolu motax nak ñu ci gëreum bu baax goor ndoy ak amateur yi di ci gëreum président fat club yépp sans distinction légui gis nga ñaari mbeur yi nak ñaari mbeur yu bëgganté lañ laj leen dara ndax déggul na leen ci sen face à face Guiro né nako dama daan Nokia daan tonnerre té yow la ci tek sama liste la yor mom muni ma ngi lay xaar ba bisbu kon lolou day woné motivation bo xamné nek na ci sen digënt lima woor moy combat ku bëgg sétan combat bu neex télal ñu ci lamb jojju et puis damay ñaan yalla aussi lamb ji fess del parce que woor na ma li ñuy commencé bagarre bu mag la ñuy commencé xawma nak kan moy wor dem songi waye lolou dina wa lolou la wax dama ni mais bagarre bu mag la ñuy commencé légui nak li ci top moy kan moy war daw songi lolou mom xamaguno jërëjëf père kan da ngeen xam ñu kay taxoy di wa lolou moko té nak lolou ji mom la dess lam di ma diriger lu fay am makoy def té li mala ko dogole mala xana barki mam sera fala lam di may diriger mu neex la mu naxale la may diriger mu neex la mu naxale da ngay xex ak yow dan barke alquran force damay xex ak yow lu fay xew makoy def man may xex ak yow ba nga def sa bob yow taxawal sampul rek ndax damay taxaw damay taxaw damay laj damay leer damay laj damay leer ko do bepp lay ñëw par la dama la reguler fep fep maître duma la ko reguler bu yow do ko tolandi re lu lar la la bu arrière ndjay bu arrière bu arrière gis buy re lu lar la la eh yobul len fallu ndjay fallu ndjay fallu ndjay dañ ko denk acteur de la lutte te ci CNG mo jité lamb bon yakarna dañu wajul arène nationale bi président Macky Sall ndax ma lay président Macky Sall lay wax jël arène bi
denku ko ki nga xamne moy Brassène comme amuñu njitu ministre bo xamne man na géré suñu lamb ji ñu jël Brassène président Macky Sall denku arena national bi mu géré ko directement mu jé non amuñu ministre amuñu ministre kay ñu gisunu suñu bop ci ministre bi amuñu ministre comme amuñu ministre de sport nak ñaan Brassène président Macky Sall denku arena national bi ska neeku ci yoon géré ko ministre bi fo mu géré ko mo dañu suñu neew ci ko na ci yoon liñu gëm lañuy wax ak liñu gis ndax kifa bo ñewé di autorité di wut foy farak di créer ay autorité bi ngay créer ay clan yaakar na lool doxut dañu né denk réew mi pour ñu doxal ko denk leen réew pour jappalé ndaw ñi mais denk ko réew pour ñu ñëw di créer ay clan di wut ay tendance en tant que kifa kon dañuy wax président Macky Sall mom mi nga xamné mo jité réew mi mu jël CNG bi denk ko monde de la lutte pour ñu xéré ko ya jëf di nuyu moro parcel mu ñu do cheikh sey ab fallel capo ñoo ni moussafa groupe ndiaye production yépp ñoo moussafa mbeng khadim ndiaye ñepp ñu leen nuyu cheikh bass grand cheikh waaw cheikh ba ñepp ñu leen nuyu di leen jërëm di leen jox seen wacc way baax la mi le 19 juin la nga di wax na le 19 inshallah le 19 novembre waaw journée bu reuy la wax yaaga na ndiaye tine sa de nga liñ wax ki nga xamne bekay alliance gis nga liñ wax ak yeen combat yi fi nek yaaga na plateau bu risque journée bu am solo la journée la bo xamne ni journée bu neex lay nek ci katanu yalla ni journée bo xamantene ni yaakar na lepp luy lamb tay ko ci gis ndax bis mo tol non te ñaari mbeuri tamit ñoo tol non yaakar na wax na ko sang na len tay la promotion bi démarrer ndax ku ne xamne combat ci tapaso muy fon mëno def yenn yi mais actuellement dañuy commencer inshallah pour djublu ci promotion combat bu baax nak pour bëggal amateur yi pour satisfaire amateur ndax amateur dañu tamp ci ñun heure bu ñëwé rek premier combat ba grand combat seen xol di sedd madame mani niñ tayele ay wo ku ci melni la job dese la job ma lay wo ci combat bi baaxa baaxa baax wa dila wax ni nak combat wi ni sa combat la ñu ay ticket kesse kesse lañu dolu ñen jappal ñu xam du ci wo tamit ku ci melni assan wadou quoi ak maguet wadou wa ñep ñu ci japp ibdo japp na xam ñep rek ñoo xamne dañ ci wara japp quoi grand assan fall grand kalidou ali sar isa dama fete su ñep ma len wo wa indakat sam boy ñum nono bayuma kenn xam ma wo ñep ñep rek ñu wara japp ci combat xam di wo autorité yi quoi yu nekk parcel di len wax ni xam nañ jappale mbeuri nday kéro sama doomu nday da doon do xaral rek kéro ñang baalo da doon beure quoi manam pour nga gis ku ko jëndal ñaari bolok rek problème la xam nañ jappale mbeuri nday quoi xam ni ñun doomu gox bi len inshallah rabbi lol kessa lañ leen wax inshallah sant fo dayal wa di sant ñep rek di gëreem ñep di wo wa bawul giro demal ta di wo wa bawul ñep wa kep koy dëra du bawul di dox yow rek ñu lay wax ci nga ñoo japp li ñu def bu baaxa baaxa baax sant sama ben gaay may du wa ak xaritam eliman gey ak soxnam borom for do fogg fi ma ngoy wo ju bes bi nagu ñoo japp ci combat bi wa di wo wa sant